الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. groupe Khamsa Dine TV Gandiaye ñëwaat nañ ci mbirum julli gi su ngeen fàttalikoo limoon nañ farata yi muy 16 points duñ ci dellusi limoon nañ sunna yi ni ñaari xaaj la benn bi sunna bu dëgër la sunna bu dëgër boobu ñun 8 points la duñ ci dellusi ñu taxawoon nag jëlaat nag ci farata bi ba encore waxtaanoon nañ jëf yi ci biir julli ban degré la tolloon wax ci biir julli ban degré la tolloon ak seen exception tey nag dañu fas yéene xam nga commencé woon nañ taxaw ci farata yi waxoon naa ne yéene amul problème parce que intention la ak décision soo xasee yéene jóg soo jógee rek yéene nga kooku waxoon nañ ko moom du gaaw a yàqu waxtaanoon nañ kabar armal wax ni allahu akbar bi rek lañ ci jublu mais jubluñ ci ekkati loxo yi soo ne allahu akbar moom lañ ci jublu waaye à condition que bi nga koy waxee fekk yaa ngi taxaw su fekkee sa julli taxaw la wala yaa ngi toog su fekkee sa julli toog la kooku waxtaanoon nañ ko duñ ci dellusiwaat tey nag duggoon nañ sax ci fatiha wane ni farat la aussi danga koy commencé ci bismillahi rahmaani rahim ba ci wala daalin amin kooku itam waxtaanoon nañ ni kii julli moom kenn la engagé ak ki nga xam ne moo jiite nit ñi mais kiñ jiit fatiha bi bon engagé wu ko moom su ko jàngee am julli su ko jàngul am julli kooku waxtaanoon nañ tey nag dañuy continuer nag ci même point yooyu ma ne balaa maa egg sax ci fatiha bi d'abord dama ne bismillahi rahmaani rahim dafa am uute da ngay gis kii ñëw julli si daal ñu li xamoon na kàbbar rek ni bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin daal di continuer keneen ñëw jiite la beneen limaan ñëw ni allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim sans mu wax bismillahi rahmani rahim léegi nag lan mooy problème bi kii ñëw commencé par bismillahi rahmani rahim kii ñëw commencé par alhamdulillahi rabbil alamin lan mooy problème bi mooy xam nga école yi nga xam ne dañ ko séddale ci wàllu islam ñëpp d'accord si mooy ñeenti doctrine yoo xam ne reconnaître nañ leen sur le plan international muy masabu Malik masabu Shafi masabu Abu Hanifa ak masabu Ahmad ibn Hanbal yii reconnaître nañ leen soo xoolee Afrique de l'Ouest yëpp muy Sénégal Gambie Mauritanie Mali Maroc Tunisie ainsi de suite yooyu yëpp Tunisie bokkul ci Afrique de l'Ouest mais en tout cas ci la bokk ci masabu Malik da ngay gis ni yii yëpp ñu ngi attewu ci masabu Malik soo demee Égypte ak la ko wër ñu ngi attewu ci masabu Shafi'i muy Égypte muy Arabie Saoudite soo demee ba Turquie ñu ngay dem ci Abu Hanifa soo demee Indonésie ñu ngi am ci Ahmed ibn Hanbal ñii ni lañ séddalee mu nekk 4 écoles yoo xam ni reconnaître nañ leen sur le plan international li ñuy wax dañ koy appliquer parce que ñoom la ñuy wax dañ ko gëstu teg ko ci ay textes ba ñëw simplifier ko def ko ay règles bon masabu Shafi'iyya imam Shafi'i moom li mu gis mooy bismillahi rahmaani rahim verset la ci biir alxuraan ci biir fatiha aaya la ci biir fatiha maanaam sooy compter aaya yi fatiha yi verset yi bismillahi rahmaani rahim ci la bokk looloo tax mu ni moom ku ko bàyyi na xam ni julli rakk boobu du baax parce que yonent bi daf ni julli bu amul fatiha baaxul te sa kii boobu dafa manqué bismillahi rahmaani rahim ndax ñoom dañoo jàpp ne ci biir bismillahi rahmaani rahim verset la ci biir fatiha mais imam Malik bi mu ñëwee moom mu ne moom gis na ni bismillahi rahmaani bokkul ci fatiha façon ubbeekaay la rek comme ni ñu koy ubbee yeneen saar yi mais du verset moo tax moom soo ko bàyyee amul problème su fekkee imam Shafi la soo ko bàyyee rakk boobu baaxul parce que danga bàyyi benn verset ci fatiha mais su dee imam Malik su fekkee bàyyi nga ko dara nekk ci parce que du verset ci biir
fatiha ñu ne waaw mais pourtant gis nañ ay ñoo xam ne ci masab Malik lañ bokk mais bu ñuy commencé dañ naan bismillahi rahmaani rahim ñu ne waaw ñooñu dañ ni ñoom comme que bismillahi rahmaani rahim wàññiwul dara nga wax ko tuyaaba la te su fekkee nga xam ne bàyyi nga ko day yokk wuute moom moo tax ñoom dañ koy wax kon li mooy problème bi kon su fekkee gis nga ko koy wax amul problème dafay am fi nga xam ne fa la ko imam Malik gise su fekkee koo xam ne daf koy wax la forcé kooku dafa bokk ci masabu Shafii ñëpp nga rafet ci njort xam ne yàlla subhanahu wa taala mooy nangu kon loolu mooy secret bismillahi rahmaani rahim ñii nga dégg ñu koy wax ñii nga dégg duñ ko wax. suñ xoolee deuxième point bi moo ci wàllu rukkoo waxoon nañ ni farata la mooy téye sa moom nag laa wax ne ci point yi lay mate premièrement foog sëgg bi am comme ça mu bañ a nekk sëggantu mooy nga ne nii rek nii kooku mooy sëggantu mais il faut nga sëgg quand même sëgg bi mooy nga téye ni sa mooy benn bi ñaareel bi sa ñaari tenq yi foog mu tegu sa ñaari oom yi nii mu tegu ni ci ñaari oom yi ñetteel bi mooy sa loxo yi daa war a tàlli sa tànk yi tàlli nii ñeenteel bi mooy sa ndigg li dafa war a maase ak sa bopp bi moo tax ba suñ sotti woon ndox dangay gis ni yenn day dem ci kanam ñenn dem ci ginnaaw kon nii la ñuy rukkooyee sooy rukkoo kii day tàlli sa tànk yi loxo yi tàlli ndigg li daal di jub bopp bi daal di jub ànd ak ndigg li nga sax fi nag nga sax fi donc kon kii mooy rukkoo fii nag ngay waxee subhaana rabbiyal azimi subhaana rabbiyal azimi subhaana rabbiyal azimi subhaana rabbiyal azimi au minimum 3 fois lu mu gàtt 3 fois ngay doog a siggiwaat kon kooku mooy rukkoo kon sëgg dem jàppi rukkoo nga dem sëggi farata la mais siggi bi it waxoon nañ ne farata la soo siggee il faut nga dem ba taxaw ngir remplir ñaar bu njëkk bi mooy samp mooy jub xocc bu beneen bi mooy nga dal mu nga reposer il faut nga sigg ba def nii ba ku la seen xam ne sigg nga fii nag li tax ñuy wax dafa am ñoo xam ne suñu rukkoo dañ naan nii duñ egg ba noppi sigg waat sigg bi du eggal ñu daal di plongé waat loolu baaxut kon bàyyi nga ay farata moo tax foofu ñu insisté ci kon rukkoo nga sujjóot moo tegu ci rukkoo moom it aussi da ngay wàcc soo wàccee ba ci suuf yaa ngi gis nga def nii sa loxo yi daa war ubbeeku tuuti sa tànk yi aussi ubbeeku tuuti jigéen nag c'est le contraire dafay jigéen dafay ubbi boppam mais góor day ubbeeku tuuti ba ngelaw mën a jaar fii ngelaw mën a jaar fii ngelaw mën a jaar ci say tànk lii mooy sujjóot su ko defee nag soo sujjóotee danga fi war a toog wax fi subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la soo defee soo sujjóotee ni 8 cër juróom-benn membre war nañ tegu ci suuf ñaar yi war nañ tegu ci suuf ñaar yi muy oom yi war nañ tegu ci suuf muy 4 ñaari baaraam yi war nañ tegu ci suuf muy 6 sa jë ak sa bakkan war nañ tegu ci suuf muy 8 mais nag ñi nga xam ne dëppoo nañ ci mooy jëbi c'est forcé ñaari loxo yi encore c'est forcé bon ñaari tànk yi ñaari oom yi ak ñaari tànk yi léegi nag foofu lañ ni bu ci manqué rek jul rakk boobu du baax parce que bàyyi nga ci yi nga xam ne dafa reposer mais masabu imam Malik nee na yi nga xam ne ñoo ciy force nee na mooy ñaari loxo yi ñaari oom yi ñaari tànk yi ak jëbi soo bàyyi woon bakkan bi nag te teyoo ko nee na du yàq sa julli nga xam ne jëbi rek moom moo sujjóot bakkan bi laalu suuf nee na du yàq julli gi mais nag su fekkee nga xam ne heure bi des na da nga war a baamuwaat sa julli kon donc mooy gis na ko muy point boo xam ne bu fort la waaye nag nee na soo ko bàyyi woon nag du tax sa julli yàqu mais yeneen ngir yi nag imam Shafi ak ñi ci des ñoom nee nañ il faut bakkan bi ak jëbi tegu ci suuf loolu moo ci secret kon su dee ci masabu Malik boobu jëbi muy benn ñaari loxo yi mi nga comme ni ma ko waxee léegi jëbi ñaari loxo yi ñaari oom yi ñaari tànk yi muy set ci masabu Malik bii du force
si su fekkee bàyyi nga ko du yàq julli mais ñes des nee nañ c'est forcé mais masa bu Malik nee nañ waaye nag su fekkee yaa ko bàyyi nag na nga xam ne su fekkee des heure bi des na na nga baamu julli gi mais su fekkee heure bi passé nag kenn du ko baamu kon loolu leer na kon ma continuer jël suma règle waxaat ni donc kon leer na kon sujjóot kon li may laaj mooy am na juróom-ñaari cër yoo xam ni juróom-ñaari membre yoo xam ni forcément dafa reposer juróom-ñett la mais benn bi dañ ci uute muy bakkan bi juróom-ñaar yooyu mooy jëbi ñaari tenq yi ñaari oom yi ñaari dëggu tànk yi li ñu wute mooy bakkan bi masab ñeneen ñi nee nañ day yàqu mais imam Malik nee na du yàqu waaye dafi bam ci at mi kon nag yàlla subhanahu wa taala mi ngi wane importance ruku ak sujud ci biir alquran soo demee ci saar bi ñu tuddee alxaj nga xam ne wax mbirum aj yaa ngi gis soo demee ci saar bi ñu tuddee xaj verset 77 yàlla nee na yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi ni gëm ngeen urkoo dee leen ruko wasjudu ngeen di sujud su ngeen di julli ruko leen ruko bu normal sujud leen sujud bu normal waaw wa'budullaha su ko defee loolu mooy jaamu yàlla mi ngo kon alquran moo ñu ko recommandé léegi nag su ko defee ruko bii nag ak sujud wax nañ li ñuy wax ci ruko lañ cay wax comme ni ma ko waxee mooy subhaana rabbiyal azimi subhaana rabbiyal azimi subhaana rabbiyal azimi sujud nag loo cay wax subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la am na nag ñuy wax subhaana rabbiyal a'la wala subhaana rabbiyal a'la yooyu yëpp baax na subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la waaye man moom personnellement dama naan subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la su dëppee sa jë moom ngay wax te mooy nii su ma dëppee suma jë dama naan subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la ndànk su ko defee nag su ma toogee nii nag balaa maa dëppaat sama jë nag ngeen déglu bu baax am na ñaan goo fay ñaan soo dëppee ni si jë première fois ba toog war ko dem dëppaat ñu ba dañuy wax foofu dañuy taaye foofu déedéet kenn du taaye foofu da ngay wax ni allahumma ixfir lii warhamni warzuqni wahdini wa'fu anni wa'afini allahumma ixfir lii warhamni warzuqni wahdini wa'fu anni wa'afini doogi départ sa ja kon léegi moo waxat ko benn yoon ñu tëj parce que émission tey bi foofu la yem incha allah allahumma ixfir lii warhamni warzuqni wahdini wa'fu anni wa'afini allahumma ixfir li warhamni warzuqni wahdini wa'fu anni wa'afini kon fi lañ imtee wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh الله أكبر الله Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. الله أكبر Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.